tey dañuy wan nan la ñuy retirer ci application boobu tudd Sweetcoin. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy ñëw reprendre benn deuxième première vidéo bu ñu defoon bee passé moom mooy nan la ñuy gagner xaalis di dox di gagner xaalis. Donc c'est un peu briève la vidéo qu'on avait fait la dernière fois mooy nan la ñuy inscrire ba pare nan lañ koy setuper application bi, mais tey dañuy wan nan la ñuy retirer ci application boobu tudd Sweetcoin parce que la plupart d'entre vous amoon nañ application bi mais problème moo ne woon seen retrait ba ci seen Wave wala seen Orange Money. Avant ñuy continuer nag dama leen di présenter sponsor vidéo bi muy CoinEx. CoinEx nag da lay permettre ngay trader say crypto-monnaie di ko échanger entre ñoom, waaye tey waxuñu ci loolu ñoom dañu créer benn événement bu exclusif. Événement bi nag da lay permettre nga générer nga gagner maanaam ba 2000 FB benn crypto-monnaie boo xam ne FB la tudd, donc xaw ma définition bi nag parce que j'ai pas encore cherché beaucoup sur cette crypto-monnaie. Donc crypto-monnaie boobu noonu nag pour am éligibilité bi, donc ce qu'il faut faire c'est d'avoir 107 maanaam 107 moom mooy crypto-monnaie bu nga xam ne waa CoinEx ñoo ko moom, donc seen crypto la crypto bu am avenir la, donc voilà. Mais pour éligibilité bi entre le 17 ba le 24 septembre moom ngeen mën a am éligibilité boobu noonu. Da ngeen war a jënd ay set ba pare sauvegarder ko maanaam verrouiller ko entre le 17 ba le 24 septembre si durée boobu noonu, mais du ngeen ko verrouiller temps boobu noonu yëpp. Événement bi si ay heure lay durer, donc heure si timing lañ ko teg, mais détail yëpp mu ngi ci description bi ku ko bëgg a xam na dem ci description bi. waaye problème bi nag mooy Sweetcoin c'est vrai que da lay fay mais lu mu lay fay demeewul noonu moo tax retirer ko aussi du yomb parce que boo yorul xaalis bu bëri pour retirer xaalis tant que tollul yenn somme yi du yomb a retirer, donc ça va faire un sacré moment ngeen utiliser application bi pour mën a am yenn suite maanaam seen token boobu pour mën ko retirer parce que c'est pas assez facile même bu fekkee da ngay dox chaque jour boo fekkee da nga nekk marchand ambulant, donc c'est pas aussi facile d'acquérir beaucoup de suites maanaam mënoo am ay Sweetcoin yu bëri ba mën a commencer di retirer, c'est pas du lu yomb quoi. Donc voilà, man nag j'ai déjà retiré environ $2 xaw ma $1 wala $2, mais je vais vous montrer comment vous allez faire ba retirer ko après. Même si je peux pas retirer, je vais vous montrer nan lay def parce que man sama Sweetcoin j'ai pas activé ça depuis longtemps, donc s'il vous plaît suivre leen vidéo ba mu jeex te bu leen fàtte abonné wu. Donc bu ñu ñëwee fii ci suñu téléphone ci suñu Sweetcoin tey xool nañ dox nañ 2025 pas, donc c'est pas énorme, donc chaque jour war naa dox 3000 pas, mais maanaam man je marche pas trop. Donc voilà, fii nag vous avez beaucoup de offre mooy maanaam ay carte cadeau yoo xam ne moom ngeen mën a utiliser pour retirer seen Sweetcoin. Donc loolu nag du nekk retirer mais juste que jënd ay carte cadeau wala ay réduction ci yenn achats yi, mais malheureusement yooyu intéressé ñu fii ci Sénégal. Waaye nag man je viens de gagner $2 Sweetcoin ci sama PayPal, donc je peux aussi encore retirer $2 et aussi su ma invité waatee 77 personnes dinaa gagner aussi $10. Donc plus que may inviter ay personnes plus que je gagne de l'argent sur PayPal, mais malheureusement retrait suite yi nii yombul. Donc ce que vous allez faire, vous allez regarder la vidéo jusqu'à la fin pour comprendre retrait suite yi nan lay demee. Donc fii nii comme $2 yi mën naa ko accepter su ma neexee sans suite, donc solde échanger, accepter et continuer. Ok, instant bi offre limitée à 1 par personne, donc voilà, donc peut-être d'ici quelque temps naa ko mën a retirer, mais j'ai déjà retiré $2, donc bu ngeen xoolee récompense récupéré gis ngeen 2 USD envoyé nañ ko sama PayPal, donc peut-être demain le $2 yi di disponible, on sait jamais. Donc s'il vous plaît bu ngeen bëggee inscrire dem leen ci description bi naa fa def ci lien bi naa ko fa bàyyi, comme ça ku bëgg inscrire ci application bi nga dem foofu. Donc boo ko setupee ci sa Sweet Wallet ba pare après directement boo demee ci sa Sweet Wallet nii lay mel. Fii nag moom mooy Sweet Wallet maanaam portefeuille bi ngay recevoir Sweetcoin. Donc voilà, donc suite yi fii lay nekk gis ngeen 27 suite, peut-être bi sama beneen compte Sweetcoin bi la, mais je sais pas, donc je suis pas sûr que Sweetcoin bi may utiliser moo nekk nii, peut-être beneen compte la. Donc voilà ce que vous allez faire ici bu ngeen bëggee retirer da ngeen dem ci transfert
ngeen dem benn wallet boo xam ne c'est compatible ak suite bi ngeen di gis. Donc c'est pas compatible ak tous les wallets, peut-être Trust Wallet ak am na beneen wallet boo xam ne bu ngeen intéressé pour ma def ci vidéo wax leen ma ko. Donc j'ai écrit un partenariat pour au moins avoir un sponsor. léegi nag da ngeen ñëw coller adresse bi, ngeen bës coller, gis ngeen da leen wax rassurez-vous que ni adresse su Naira la. Donc da ngeen di bës continuer, léegi ngeen bind ñaata ngeen bëgg a retirer. Donc 25 la ñu bëgg a retirer, ñu ñëw confirmer ko. bu ñu glisser day envoyer directement paiement suite yi ci wallet bi. donc voilà, retrait bi nag nii lay demee. félicitations, instant yi directement dem na. ok, léegi am na aussi retirer Naira yi. donc ñoom nag dañuy def affaire yi xaw a compliqué tuuti, mais pour nga retirer nag xaalis bu bëri ça sera un problème. donc il faut nga bàyyi application bi mu gën a yàgg pour nga gën a mën a retirer. ok les amis, gis ngeen retrait bi noonu lay demee, mais nag du ma mën a def retrait ba ci Wave malheureusement, parce que li ma yor ci ay suite bëriwul. juste que dama gagné ay suite ci sama liñ ma gagné loo ci ñi ma invité gum par PayPal. donc invité leen ay nit pour ngeen gagné xaalis ci seen PayPal, parce que boobu moo gën a yomb que gagner ay suite en marchand, parce que li ngay gagner ay centimes la. donc c'est vrai que ça marche, mais c'est pas beaucoup d'argent boo xam ne da nga koy mën a retirer wala loo xam ne da lay rendre riche. voilà les amis, bu ngeen bëggee ma def beneen vidéo ci beneen application, donc wax leen ma ko, comme ça ma mën ko def. merci, on se retrouve à la prochaine, ciao.